Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yeen tay ci ñaan bo xamanteni bi ñaan bu am solo la muy ñaan bi la ilaha illa allah al-azim al-hakim la ilaha illa allah rabbul arsh al-azim la ilaha illa allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arsh al-karim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku am ak tiis wala mu am ak njàqare wala mu am lu muy ragal wala mu am lu koy fitnaal wala bépp tiis wala njàqare bu mu am rek ñaan bi moo ci gën a gaaw waxtu bu ko taxawee di ko def rek borom bi subhanahu wa taala fajal ko ay soxlaam bu ñu fàtte mukk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allahumma salli wa sallim على نبينا محمد.